moo tax am na atam ku fi ñëw di weddi wàllu tariqa ba àgg ci di jam jawharatul kamal tariqa warul am dañu gérer nangam nangam ba teg su jawharatul kamal mu seet ko ba ci siratika taamil asqam mu ni al asqam min assaqam te dëppoowul ak tiitaru yonent bi yoonam kenn du ko melal ci nii dafa amee saqam ñu wax ko Cheikh El Hadj Malick mu ni d'abord li mu war a jëkk a takk mooy texte sacré kenn du ko diingat xamuloo ni texte bi Mor Ndiaye taalif wala Mor Diop taalif ko la ñuy wax waaye texte bi wàcc ci asamaan kenn du seet tëggu naxwu ba kenn du ko seet kenn du ko seet di analyser ba xam nañu ko tërale ci wàllu grammaire dox na wala doxul kooku texte sacré génn na ci li nit ñi taalife ko moom ndax dana amoon gan gu jóge gànnaar ñëw defar xasida bu rafet xasida ba Sëriñ Aline bu gisee lu rafet dafay taxali ko sagoom te ki ko def di ndaw Sëriñ Aline ni ko xanaa danga jàng arood maanaam xam-xam la bu lay dimbali ci nga gën a xam nooy tërale woy Sëriñ Aline ni ko hal qaraata al arood mu ni ko laa walakin qaraatni al arood waaw mu ni ko ndax da nga jàng téere boobu ñu naan arood mu ni ko déedéet téere boobu moo ma jàng waaw waaw ndax dafa am ñoo xam ni kenn du diingat texte ba ca seen loxo ndax bu jaroon diingat ñoo la cay jiitu waaw ndax texte bu jaar ci cheikh jaar ci Cheikh El Hadj Omar jaar ci ñi mu jaar foo toll ñu naan siratika taamil asqam bu jaaduwul woon ba lañ koy jox nit ñi corriger ko waaw moo du nag ni ko du wàññeent ci wàllu yonent bi ndax bu fekkee ni siraat bi sax saxam def ko mëtali jaadu na ndax yonent bi mësul wér mukk ndax cofeel yonent bi mësul wér mukk ndax cofeel kon yoonam mën na bañ a wér mukk ndax cofeel waaw waaye fekk na la ca am solo rek mooy texte sacré daal kenn du ca jëm ak analyse mënul nekk waaw ba ci salaatul fatih léeg-léeg nga gis ko ni lu tax salaatoo ci nekk ma salaam nekku ci est-ce que farata la nga bind ci texte bi salaam du farata la yow dund gi benn yoon lañ la ci sant pour nga wax salaam yow mi koy jàng ci sa dund gi mësuloo ci wax salaam ci feneen kon wàcc na la fii wàcc na la fi sa dund gi kay xanaa boo ne yaa ngi jàng yaa ngi wërd yaa ngi jaamu ba léegi am nga ñeent fukki at xanaa dund gi parce que ci tudd baatu salaam te boo ko ci tuddee benn yoon wàcc na la ndax yiw woo caa jóge te xamuloo moo xaj ah waaw waaw waaw
waaw wallahi wallahi waaw waaw ah président Lamine Gueye daf ma ni doom kaay ma laaj la ci wàllu diine mu ni ma waaw lu tax jawharatul kamal ñiy jàng ko fukk ak benn ñiy jàng ko fukk ak ñaar mu waral xare seen diggante te maa amee woon dossier Chérif Hamahullah ci Soudan te coow la ko waral ñiy jàng fukki jawhar ak benn ñiy jàng fukki jawhar ak ñaar mu ne ma te yàlla ngi wax ci alquran ni ngeen julli ci yonent bi te moom waxul benn waxul ñaar waxul ñett kon nag loolu ku moo jaral xare mu ne ma di la laaj nag lu sabab lim yi waaw ma di la laaj lu sabab lim yi ma ngi ko gis nga mag ñi dañuy dàq kéwél ba jàpp ko ci àll yenn ko indi seen kër jox seen njaboot booba club sportif amul ndax kenn soxlawu ko ci nga suba su ne boo rëbbiwul doo dund ma ni ko kenn du yendu daw ba ngoon nag ñëwati ñu di la màccloo waaw ma ni ko mënul nekk ma ni ko waaye bi ndawal yombee bu ñu wutalul nit ñi ay club sportif ñu rey seen bopp parce que dañuy lekk ci yàpp yu mu def graisse ci seen kaw te duñuy yëngu ba ñaq mu génn loolu rey leen waaw waaw ma ni ko mag ñi xam gi ñu xam ni nit ñi nag sellalatuñu te dañu tayal moo tax nag ñu di leen sëf defal fanweeri yoon ak juróom fukki yoon comme ca club ba ñu ne la tàllalal sa tànk bank ko ñaar fukki yoon booba dafa fekk nga bàyyi xel waaw waaw mu ni ma doom maa ngi koy sug a dégg waaw ba moo tax mag ñi duñu juum di ndax xam nañu lu ne